Magie moo leen di may kooru biddéew. problème jàmm lii kay du jàmm yaay pelante de la may pelante jàmm ak salaam xanaa maax yow la ñuy pelante kon man de pelante nan ma sama affaire tontine bi moo xaalis yi ñu dénkoon ki war a teggee ngi taxawuma tem comme malaaka ak jëre ci sama kaw nit ñi nattuñu ñii nattuñu kees gi daal luub na ndaw si na yónnee na démb sama kër nee na xaalisam ci korite gi sinon man dinaa dem nungu si faama jox nañ la fi may gu jëkk parure nga am problème ma jaay ko léegi amatuma lu ma jaay yaa loolu wax la nee naa bul fàttali ko problème ñëw na nan wut solution ñoom it kenn du ñoom yow mu ndaw mi luñ lay dénkee xaalis yow ndaw mooy jom wala tuuti mooy pata mooy jom boo amoon jom kat doo lekk xaalisu jàmm fii moom jom feeñu fi maa ngi jaaxle ñëw defe ne yow danga wutal solution nga tiima di ma wax nii yaay faama mënuma dëkk si bés bu nekk nga dem wuti problème xoolal ñooy woote nii dégg nga leen du ma leen jël ah man de pexe moom dama leen jël nan ma yóbbu soo bëggee xool sa doom xool ma li may xool xam ne li ci des añ nga may indi mais ba nga xamee ne yow soo duggee rek am problème waroo duggati ci problème u jàmbur def nga ne tey ji sa jëkkër bu ne ana parit bi ma la joxoon looy wax kooku dañ ko sekkati maa ngi moom 300 000 la man de xaw ma pexe yaa kon nga jug de toogaay amul de kon nga jug ñu dugg ci dëkk bi dooma seetaan nii xanaa man kay duma jóg yaag maas laa am maas laay woo kese maas yaay duma jox fii laa ko leb 100 junni mu bañ tan bokk benn deret bii kay sama soxla lay do yaay ba feneen amee ba tey kenn sonn defal ndànk wuy ma faama nan ma de ma daal waaw comme loolu nga ma yéene yaay moo jox allo Adja yow tamit yaa ngi woote sànq ba léegi ci laa nekk nii yow xam nga ni fii réew mi toll li jënd xaalis yombeewul noonu 300000 waaw ci laa nekk maa ngi nii di ko réglé 24 heures ma indi la sa 300000 bul jaay cheveux bi nag bu ko jaay choisir naa couleur ba pare d'accord yow ñoo far s'il te plaît bu ma woowaat daf may pété bi maa ngi ci waaw à tout à l'heure yow ñoo far. ah chérie. c'est non bàyyi ba ma gis plainte. bébé toi aussi instant bi yow rek yaa mën a comprendre yi xam nga bàyyi rek ma jox ko. bul fàtte ni dañoo def ay commande kon yow mën nga bëgg a sacrifier ndax faama. non du tout bébé man dama la sacrifier instant bi am na benn xaalis boo xamante ne d'ici peu ma jot ci su ma jotee après ma jox la. li moo tax nga neex ma. lettre xadri bi ñaar plat nga waajal. xanaa 30 yooyu dina baax. 30 plat ana xaalis bi fan laa koy jëlee. wax nga dëgg léegi ay ñaata ma doy. dinaa xool daal après. yow wóolu naa la yow géré ko dégg nga. amul problème. lay la laa. lan la. xale bruit. ay waay kañ laa am ci cheveux yu baax yi. ah kooku li mu ngi waajal korite am de. tànn sa bu la neex nag xale réglé xale lijjanti. li yëpp ci cheveux 300 000 francs rek. ku bëri na xaalis de. yow faama jonge na di. man faama. kii de mi ngi xappi ñaata faama nga xam xanaa sa faama. ma xool. mais kii daf ma yàpp. faama de moom defal nga ko korité bu toog.
Jéegi ñëw na. waa Thiam man ne tey amu sax envie lekk moo xool benn nii yaay bu ñu xamee foo jëm Sénégalais yi doo egg man de ba ma gënee am problème laa gën a mën a lii. waaw mais boole ci di lekk nag. feeñ na sa kanam gaa ngi jeex tam. damaa jeex am pare vidéo. yow moom yaa ngi pare korité beeg doole. yéen vidéo kañ lay tudd waaye yow nit ku nekk ci problème nga naan ko yaa ngi pare korité. en tout cas daal li nga publier nice na torop yaa ngi toj dëkk bi. publié yow la. Fama xale bru xale lijjanti. non xale cheveux. xale réglé. xoolal 300 000 francs si cheveux yi rek. yaay maa ngi damay ñibbi. foo jëm toogal laa lu ngeen may léebu ne. yaay ndaxte li may sonal sànq suba yëpp nan la dañ ko porte plainte loolu yëpp du dëgg 300 000 cheveux la ko jëndee. lan fa. yaay moo ñii comprendre naa li ñuy expliqué estati bi nga wax bi de yaay loolu de daaw la mooy estati bu daaw bi may boo maa ngi ci sëy bi yor xaalis may dugal sa WhatsApp 2017 lay soog a am. dañ koo renouveler amoon na daaw dafa primé loolu fu mu xewee. dafa périmé estati kii lu ne dugal na ma ci. di njublang rek bu jóg yow mbaa jaayoo ma lekk sama njëg ah. dooma lay teg gàcce. yow su ma la jurul woon. ay yaay yaay li jar wax yaay man maa ko lijjanti sama xaalis laa soxla. man maa ko jël Fama sama xaalis laa bëgg. Fama yow looy déggee sama xaalis laa soxla. naa la ko jox man dama ne sama alalu mag la mën naa koo defee nu ma neex ba jot ci comme naa Fama sama xaalis laa yaa soxla mën a teg nit gàcce. xaalis bi jeex na dépense 300 000 la doon jar kii lan ma delloo 10 000 francs Fama yow da nga bëgg yeboo nu mu demee nii. yéen naa. ñu daal kenn du ko topp 10 000 francs yi loolu mos bi de indi lii moom laay passé yow tiit nga de yaa ma gën a tiit. Magie moo leen doon may kooru biddew